asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit bi mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Baye Cheikh Sène Darou Mouhty moo leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax te bëgg a leeral leen li nga xam ne rek yéen ci mbokki taalibe yi ñu ngi koy jàllale ci réseaux sociaux yi maanaam ci internet bi maanaam mel ne teg kàddu Sëñ Abdou Rahmane mu mel ne sëñ bi day wax ne su ma fi bàyyikoo na ngeen ma ñaanal naa dellu siwaat ak sama njaboot gi fexe leen ba dimbali leen ma ci sama njaboot gi maanaam mel ne sëriñ bi day wax ne maanaam mel ne boppam lay waxal te fekk ne sëñ bi waxut ak boppam maanaam daa am téere bu mu doon jàngale bu ñu wax Sirkul Jawaahir bu ñu koy jàngale nag baaga ci digg boobu xëy na nag ay na am mbokk teel bi yoo xam ne ñoo ko gisee noonu ndàgg ko rek dugal ko ci internet bi waaye jëmmi wax ja moom ca cosaan la Sirkul Jawaahir la mu am fu mu lu mu doon wax ba tollu foofa xëy na nag ñenn ci mbokk taalibe yi dagg ko daal di koy dugal waaye ma leen di xamal ne loolu moom nekkul ne lu sëriñ bi jël maanaam en charge ngir wax ne ñu bàyyi xel njabootam gi war a ñu bàyyi xel ne day dellu siwaat wala ngeen ñaanal ko waaw loolu moom ma leen di xamal ne du waxi sëriñ bi te cosaan la dëgg-dëgg maanaam cosaan la dëgg-dëgg mooy téere Sirkul Jawaahir bu mu doon nettali la mbàgg foofu rek ñu daal di koy dagg waaye du nettali sëriñ bi dëgg-dëgg waaye nag moom ku ko mën a ñaanal moom nga ñaanal ko rek te yàlla rek tax waaw ndax daan na bëgg koy jàngal sakkoor rafet ba bindoon na ko ca xasida ga ne ku dégg na rek mi ngi sàkku ne ku dégg na génn àdduna mu jàngal ko sakkooru rafet te bëy de tàmbale sukkri rabbin karimin kaana shakara kon nag képp koo xam ne rek yàlla may na la ak yaatu loo ci mar rek nga koy defal di nga jàngal te yàlla rek tax te yàlla def mu def ko téer bi yow wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen mbokkum taalibe Baye Cheikh Sène